ñu ngi topp naan Ousmane Sonko dafa sàcc, Ousmane Sonko daa violé, Ousmane Sonko daa leneen ak leneen. moo ne am nañ lu leen doy sëkk lu nekk ci réew mi lu ñu war a régler mooy sànq ñu ngi koy wax problème immigration problème njàng maa ngi nii problème santé problème sur problème. di tax université yi ubbeeguñ ba léegi. waaw loolu question la de xale yaa ngi de dañoo bëgg a jàng ñoo leen du ngeen jàng. waaw lu tax université yi ubbeewuñ. nee na ñoo ko taaloon moo tax. lan moo ci seen yoon état yoonam nekkul ci loolu. loolu de dëgg ñoom di ubbi rek lañ leen sant teg nit ñi dans de bonnes conditions yi tax ñu mën a jàng. waaw état loolu lañ ko sant ñu ko leneen keroog ba ñu reyee booy bi France ba français yi yàqee dëkk bi 48 heures yoo xamante ni lañ yàq kenn xamul lu mu toll. est-ce que tax na benn fonction publique taxaw. fii de daa mel ni loolu lañ bëgg sax. fii de daa mel ni loolu lañ bëgg yëngu-yëngu am bañ ne lii du am. lan du am. njàng du am. non. wala daara ja foofu daa am luñ cee ragal. non yëngu-yëngu am ba ñu ne élection du am. non fi mu toll nii moom ay élection moom daa war a am Boubacar Camara sax nee na moom élection yi proposition bi mu def mooy à ce que ñu randal élection yi loolu moom. non Boubacar Camara moom je l'estime beaucoup moom. vraiment ku ma estimer la ku may suivre la mais vraiment. il donne souvent des conseils sages nag quoi. mais bii conseil bii moom non plus de 4 mois Macky Sall avec Macky Sall plus de 3 mois 4 mois c'est trop quoi. vraiment buñ ci tegaatee ñett non doy na quoi doy na li metti na ba pare quoi nañ ko muñ mu jeex 3 mois ñu dem ci leneen quoi ah ouais non doy na ñu on vit une crise psychologique au Sénégal xamatuñu fu ñuy orienter suñuy pensées on travaille plus kon Boubacar daal moom tey jii moom appel bi mu def moom non na dëkk bi nañu persévérer qu'on fait des élections par A ou par B parce que système bi doy na quoi. te mosuñoo toll foofu sax di reporter ay élection présidentielle. mais pour quelle raison. waaye moom li mu fi wax sax bu doon avant sax mais lii nii fi mu toll nii dal am na. dal am na. mun naa ñàkk dal am na. ah xëy na tamit daa ragal parrainage yi rek xëy na mën naa. waaw parrainage yi li ko bloqué xam nañ ko nañu libéré waa ji bu ko defee affaire yi débloqué wu. gars yi pare na ñëpp. mais foofu tamit moo ñuy tëjloo suñ parenthèse bi au moment où ñëpp di dem wuti ji seen i parrainage kii nii ñu ngi nekk ci benn histoire boo xam mënoon nañ ko régler en une journée tamit est-ce que lii ça fait partie de ci wormal nit ki la tamit. lan si. le fait que ma ne. parrainage yi. ñeneen ñaa ngi wër par ci par là ku nekk dem bi wëri say parrainage. kii bëgg naa bokk. xaw ma lu ngeen ko def da ngeen ko tëj ou pas mais bëgg naa bokk du ngeen ko jox fiche am rek mu dem def ni. dëgg ma ne la ñii dañoo am volonté personnelle APR dafa am volonté personnelle Ousmane Sonko du dem élection. luñ ci gagné. parce que bu demee dañuy ragal bu demee gagné. loolu kañ lañ ciy ragal. dégg naa ko de bu bokk 8h 9h daa mel ne élection yi day jeex. mais sondage yi dafa leer. kon dañoo yëy. non waruñu yëy parce que moomuñ Sénégal. parce que ñoom non attends da leen di defaral. non ñoom démb ba ñu bëggee dëkk bi Macky Sall kan moo ko xamoon. Macky de kenn xamu ko ñun ñoo ko defar de. ñun ñoo ko defar de. foo la ñëw ci média yi. média yi permettre ko mu wax programme am ak vision am ba mu waxee def discours am mais discours boobu la Sénégalais yi gëm élection yi ñëw mu gagné. mais lan moo tax loolee noonee nga xamante ni moo ko permettre mu am lii tey mu ne keneen du ko am keneen du ci profité lan moo waral loolu. te dañ ko may chance am de. non du kese droit am la gis nga il ne faut pas violer les états de droit des personnes sauf que ils ont violé ces droits te li gën a doy waar nag mooy yow ngay làqatu ci ay institutions di violer ces droits concitoyens baaxul parce que su boobaa administration bi daf ciy bëri ñoo xamante ne ànduñu ci li ngay def mais duñ ko mën a wax administration la yoonam nekkul ci ay candidats yoonam nekkul ci ku bëgg doon député wala président wala kii administration xam nga lan moo ko war. lan. li ko war mooy mu mettre les règles du jeu ku ko respecté ñu jox la say droit. ku ko respecté wul. ñu wax la fan nga ko violé
informer la parce que le droit de l'information droit la. dafa am sax. tey jii yow boo demee ci banque am fa sa alal wala nga am fa sa am fa sa stock xanaa boo ñëwee ci gab bi boo dugalee sax carte gab bi joxu la dara am nga droit dugg ci biir banque bi laaj information lan moo tax mënuloo retirer xaalis. su boobaa tu as le droit de l'information. mais bu fekkee ni tey jii dafa am benn citoyen boo xamante ni dafa violer comme ni ñu koy waxee ñoom seen code électoral mais lan la violer. lan la violer wul dara. léegi côté boobu amatul luñ ci lam-lamee parce que maître Doudou Ndoye jénnee na wax ne lépp ci olof leer na naññ ci bopp nit ñi. fi mu toll nii dafa mel ni jaay doole moo fi nekk fi mu toll nii dañuy commencer li leen Ousmane Sonko loolu wax au début. dañuy violer ay droit am yooyu ñuy violer nag looloo ko yóbbu woon à la résistance. léegi nag ñu ne état kenn du résister ak moom mais fan lañ ko teg bu fekkee ne ay individus ñooy jaar ci ginnaaw état di violer say droits yow nooy def tu te laisses faire. da nga war a bañ ba keroog muy ni mais moo tax ma may la tuuti tamit nga guuxaat tuuti sa café jëwriñ Ndiassé mais man ak internaute yi wax naa ne ñooy def émission bi Aya Diagne maa ngi lay nuyu bu baax a baax la citoyenne moom tamit posé na la sax d'ailleurs question maa ngi lay nuyu bu baax a baax Babamba Fatou Sagna moom nee na Sonko bu demul élection du fi amee gars yu bëri ñu ngi def Fatou Sagna gis nañ la citoyenne ñoom ñu ci bëri ñu ngi posé seen i question Weuz Faye ñu ngi leen nuyu bu baax a baax ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax posé leen ma seen i question ma jox ko jëwriñ Ndiassé bu ngeen bëggee Kéba Ndiaye ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu Massar Loum damaa jël décision nuyu leen ñoom ñëpp Oumar Seck Moro Dabo ma may temps tuuti jëwriñ Ndiassé naan kafem Cissé maa ngi leen nuyu Papi Cissé Ousmane Dramé Abdoulaye Fall Big Up Jibi maa ngi leen nuyu baax a baax Abdoulaye Fall Fofana Papa Aruna Moro Dabo Abdoulaye Fall yéen ñëpp maa ngi leen nuyu Joxaane Abdou Fall Ami yéen ñëpp nuyu naa leen bu baax a baax di leen sant di leen gërëm si vous avez des questions également puisque vous faites partie de l'émission Matar Ndoye posez-nous vos questions interagissez avec nous ñu jëm ci waxtaan ci nu mu gën a yaatoo yéen ñëpp waaye kii moom question bi mu la posé nee na Mamadou Diko maa ngi leen nuyu la citoyenne nee na ndax Ousmane Sonko bon ni mu ko waxee quoi ci commentaire am bi je vais un peu kiyaat ko mooy nee na ndax Ousmane Sonko jotul mu daal di bàyyi grève de la faim bi ndax loolu moo gënal ñi nga xam te ne ni ñoom ñoo ko daal di tëj balaa muy disparaître na arrêté grève bi s'il te plaît noo ko jàngatee. man de bu ma sañoon dëgg-dëgg mu bàyyi ko vraiment bu ma sañoon dëgg vraiment mu bàyyi grève de la faim bi parce que. mu des fi man moo ma gënal ko mu dara dal ko. waxuma la mu dem sax yàlla nañ ci yàlla musal quoi. ñoom ni may ñaan toujours yàlla nañu yàlla téyel bakkanam quoi. amiin mais tamit des fi ba pare nekk am ay handicap physique gënaluñu quoi. parce que l'islam dañoo toll ci liggéeyal l'islam. te l'islam jullit bu am kàttan. avec toutes ses facultés moo ko gënal jullit bu néew kàttan. Ousmane Sonko li mu nekk ni jihaad la l'islam lay liggéeyal. waaw jaamu yàlla bi muy def nii moo gën a kawee ci xeetu jaamu yàlla yi ñuy def fi mu toll nii Sénégal. waaw donc bu ma sañoon mu bàyyi grève de faim bi conserver jëmmam. ba nga xamante ni. ndax dafa am ñu ko soxla nga ci gàttal noonu. waaw ndax dafa am ñu ko soxla ko. d'accord kon defe naa ne tontu nga kooku laajam bu njëkk ñu dem ci ñeneen Tafa Ndiaye Aramka. Papis Ndiaye maa ngi leen di nuyu Aline Salzar bonsoir Sénégal 7 bonsoir Aline seen Fally seen anglais ak Samba Bamba Son Jibril yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu kii nee na fi mu toll nii xam naa ni mu ko waxee man tamit ma jaar fa reformuler ko un peu question bi moom c'est par rapport ak. actualité bi nee na ANSD dafa biiral recensement yi mu doon def la mu ca tukkee mu ne Sénégal daanaka ci gàttal am nañu 18 millions maintenant 32 473 habitants.
man nag ma daal di jël li mu bind. ngir laaj la ne la kon kii ñëw. xam nga am na leneen lu yokk ci ay doomi aadama. kii ñëw nekk président. lan moo war a nekk taxawaayam bu sukkandikoo ci nombre bi ñu daal di révélé ANSD. déjà 18 millions et quelques habitants du dëkk. du dëkk du population. bariwul. oui bariwul. dañu nekk sax en retard de jour quoi Sénégal. waaw ouais. population bu bëri sax dafa war a nekk sax avantage warul nekk inconvénient. mais d'œuvre la. waay tey chinois yi lan moo tax ñu dominer le monde. indiens yi lan moo tax ñu dominer le monde.